te loolu mooy li nga dégg mag ñi fi nekkoon naan wolof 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 bañ wolof taxul dañu bëgg mu gën a taxaw ndax nit ñaari ko seq qualité ak défaut suñu la yónnee ci aw xeet nag da nga leen di nëbb seen qualité tudd leen seen défaut méthode yi la bokk waaw dal na yonent bi ci arab yi xam na ni arab yi ñu bare qualité lañu wante mësul tudd seen qualité mukk seen défaut rek lay tudd wa baada sabbin wa tadlilin wa tasfihatin axfaw lahu kulla ma axfawu min idami waaw boo amee njaboot da nga nëbb seen qualité tudd leen seen défaut ndax qualité défaut rekk di noonam waaw ba tax na ñu yeewu lañu tabarkal yàlla leen yee te it su dee réew lahazaat yi bare kii làkk wolof kii làkk tukulóor kii làkk pël kii làkk bambara kii làkk soose kii làkk xaasonxe kii làkk yépp mag ñi xàmme nañu làkk bu nekk ci làkk boobu ban personnalité lay jur ñu ngi ci yeewu waaw nun ñii sax am na lu nu ci jàngal nga xam ni buñ nee diw xeet sàngam la yaa ngi ko war a jaar barab sàngam boo ko defu rek ngeen xare waaw seetal loolu diw moom nag làkk sàngam lay làkk moom it am na foo ko war a jaar boo ko fa jaarul rek ngeen xare loolu taxoon mag ñi di am daara te daara jutu tas waaw ndax lahajaat ya fa daje yépp bu ci ne xam nañu personnalité ban lay amal waaw ñu ngi am solo ndax it boo jotagul dëgg foog nga muus boo jotagul dëgg foog nga muus waaw boo jotagul dëgg foog nga muus ki jot dëgg teral na waaw ki jot dëgg teral na wata Cerno Ampate ba ne bàyyam daan na ko wax ni ko dencal sa xalaat bàyyi ma ci sama xalaat yaa ngeeg sa dëgg maa ngeeg sama dëgg dëgg a ngi fi waaw waaw dëgg ñetteel nag moo ñetteel moom mu di ko wut bàyyi bi di ko wut waaw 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 fekk jotagoo ko nag ngay muus ndax doo noppalu bés boo ko jotee nag teral na waaw waaw mu ne ko yàgg sa dëgg maag sama dëgg ak dëgg waaw yàgg sa dëgg maag sama dëgg ak dëgg waaw sama dëgg mën na maa tàggu sa dëgg mën na laa tàggu waaye dëgg du la tàggu du ma tàggu waaw waaw mag ña xam nañu ko ba mu ëpp kenn ku nekk ak sa may
xanaa dégg naa ci Serigne Aline Gueye nee na ma fil kutubil fiqhiyati illa al xusumaat waaw gi Cheikh daan wax sama turandoo nee na ko Cheikh doxale ca Maroc nee na Cheikh El Hadj Malick doxale wu ko noonu ci Sénégal ndax bokkul ndax Cheikh dafa xëy rek ni téere fiq xuloo rekk ci nekk waaye xam-xam nekku ci bu doon keneen ñu rendi ko waaw ne téere fiq xuloo rekk ci nekk waaye xam-xam nekku ci waaye Cheikh El Hadj Malick nag nangu na ko yéem na ko waaye sañu ko doxal fii ci Sénégal ngir wattu ñaari yëf bu jëkk bi moo di ñi fi yenn woon xam-xam barewuñu dafa xam ne ña fa yenu xam-xam barewuñu jéem leen a dajale ñu nekk benn moo gën a mucc nga wax leen lu garaaw yi nii ndax lu garaaw la te it mu dégg ni fiq xam-xamu fiq ngir